jërë ngeen jëf mbokk yi ñu amati mbégte kontaan na baax Elmo ñu amati mbégte baax tey jàkkaarloog Korsu Lamina ñu fas yéene waxtaan moom lu am solo tey jëm ci mbirum li nga xam ne mooy ci mbirum lambu jamono ji nag naa leen Baye def na ci révélation bi am solo ak Aziz di leen ñaanal waa Alburax yàlla suñu borom yokku leen gën leen a taxaw tamit ci liggéey bi démb waxtaan yi nga xamante ni jël nañ ko waxtaan ko yëpp jëmal ko ci lambu avancement lambu la képp ku jël couronne bi nga xamante ne mooy couronne l'empereur bi di nga am salaire 6 mois ki daan dina am 1,5 million chaque mois ki daan dina am 500 000 ak ravitaillement yi boo xamante ne 1 an lay diir wala 6 mois Lamine loolu am na solo lool Lamine maa ngi lay nuyu baax di la siyaare. Abou maa ngi lay fay di nuyu monde entier di baaluwaat ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di nuyu monde entier bi yëpp encore une fois di nuyu axlu làmb di nuyu géejawaay gii nga ma fekk rawatina waa Lamp Fall maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. su ma jëlee nuyoo bi rek dama koy jëlee teg ko ci loxo suñu secrétaire bi Awa soo ko nuyoo rek nuyu nga ñëpp mais daa am tedd yoo xam ne il fallait nga nuyu leen ñuy ay doom day Balla Gaye de bëgg ko mu jeex ku ci mel ni Africa Ndongo Gueye borom gàddi yel ma may ñang nga xam ne fi ne nii xel mi dalul day hésité dëkk sa Tiwaawan ñoom ñëpp ay soppay Balla Gaye lañ di nuyu waale Laay maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waale Balla mi nga xam moom sama waay la sama lépp la moom nga xam ne moom turandoo Balla la maa ngi koy nuyuwaale bu baax moom ñu nga dëkk sa biir maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm ak tawféex di nuyuwaale ñëpp di nuyuwaale Abdou Sène mii toog nga xam ne wax dëgg yàlla daf maa sonal soo ba léegi mu ngi fi toog di xuloo guddeeg bëccëg si Balla Gaye Tapha Tine mais nañ xam ne sport bi sunu biir la rek bu jeexee jeex na man fii mu toll nii wax dëgg yàlla dama koo yërëm waaw ndax man damaa weesu fii mu tolloon naa fi ay jamono. loolu yërëmee Abdou Sène mi waajal Tapha Tine ñëw toog sa biir. non waajal ko moom budul dara fii lay fréquenté di fi ñëw lu bëri yorul daray Tapha Tine Bawal la dëkk am na si droit nag faral ko ndax mbërëm la am na si plein droit mais maa ngi koy ñaanal moom jàmm ak tawféex su dimanche na ñëw toog si tribune bi nang rek ñu daan leen rek su na fexe ba lënd na xëy si waat ñëw fii rek ndax Africa wax na ko nee na ko ba xam lënd di nga ñëwaat fii waaw. dëgg la par rapport Balla Gaye Tapha Tine démb ñu ñëw ci open press Balla Gaye bi ñu gis. physiquement noo gisee Balla Gaye sa mbër xaw ma yaa ko pare xaw ma pare woo ko parce que dernier moment la ñuy gis démb ci mbirumu Balla Gaye xaw ma ndax préparé nga ko ci physique xaw ma préparé nga ko ci contact xaw ma nga préparé ko tamit ci côté xeex bi mais noo gisee démb Balla Gaye. waaw avant tout daa am fenn point boo njëkk a souligner sax nañ jàll foofu ba pare muy si waxi empereur bi. di nuyu waa Alburax aussi en plus di nuyu Baye maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si bis bi ak li mu ci bëgg yëpp yàlla na ko sunu borom defal wax dëgg yàlla Aziz moom. gàcce ngaalaama rek lañ koy wax innové na ñëpp xam nañ ni Baye moom Baye mooy Aziz mooy Baye wax dëgg yàlla muy raq ñu bokk benn deret Baye déggal ko ba Aziz loo wax mu ne la Baye jël lépp def ko ci loxoom mu def lu neex tamit ndax lii mus sa am ci làmb teg seddir teg 1,5 million ak ay ravitaillement ak terrain nekk ko jël yaa ko am moom yaa ko fa am fii ak 6 mois ñu lay jox ravitaillement dund ak terrain ak a seer tey jii loolu yëpp tey jii alal dafa neex si xol nga am sa alal yéene ko pour def ko sa dëkk dafa neex maa ngi koy ñaanal balaa heure bi déwén yàlla na ko sunu borom defal lu ko ëpp ak lu mu gën a mën loolu ak yeneen promoteurs yi nga xam ne seen xel ñu ngi ci te xëy na jotewuñu foofu yàlla na leen sunu borom defal loolu di ñaanal staffu Alburax gi yëpp yàlla defal leen jàmm ak tawféex. loolu am na solo loolu Lamine débat bi fan mu nekkoon ci dëkk bi sax ka ñu bari dina am sikki sàkk ka ne Balla Gaye Lamine Golo jubóowuñu am détails yi ne seen diggante wala Lamine Golo du toog siège u Balla Gaye bisu combat ba Lamine gis ñu ko mu préparé benn yoon Balla Gaye toog na signature gërëmul Lamine Golo lan la woon. waaw Abu mooy comme li ma wax rek gis nga àdduna mooy li ma la wax tey jii am na yoo xam ne nii sénégalais luñ tegul seen bët rek mënuñu koo gëm. Balla Gaye jotewuñu dara ndax combat bi yaakaar naa ni man la may wax rek fii la ma doon wax 6 mois tey laa ko gën a wax. tey combat la woon boo xam ne jarul communication bu bari ndax li ma leen doon wax mooy moo ko jëlal boppam. combat la boo xam ne jarul Lamine di si fës jarul kenn di si fës Balla Gaye moo jël combat bi te lépp lu ci war mu ngi ci. tey jii ñu gis Lamine ak ñoom man chaque jour ma wax leen ko aw ma jot damay liggéey Balla Gaye fu mu nekkoon mu nga woon France di préparer combat bi di nekk Balla Gaye benn yoon lañ gisee si combat bi mu ñëwum bu njëkk contre taf signature bi jour combat Sa Thiès Eumeu Sène xanaa nit ñi seetaanuñu combat boobu. ñu gis may wax ak moom muy jël ay ba gàllaaj ay yëpp di ma jox may yóbbu géew ba ak yooyu xanaa koo xulool doo def loolu Balla Gaye jotewuñu dara mosuñoo jotewaan dara mais nit ñi liñ bëgg la moo mënatul a ne tey ji Lamine lu mu bon responsable la daa am ci lu mu ne Balla Gaye daa am ci lu mu nekk
tey jii maag moom xëy na bokkuñu domaine biñ nekk ndax benn heure moo ñuy boole mënatuñuy fréquenté. mais nag combat ak ñuy bëre combat bu doy ne diggante mag Tapha Tine ñëpp xam ne Tapha Tine dafa pare ci combat bi dafa pare. Balla Gaye pare wu. non xaaral Tapha Tine laa ñëw premier soo ñëw si Balla Gaye yaa ngi comprendre. non man waxi Tapha Tine ni ma fi. waaw xaaral ba ma ñëw. ci waxi Tapha Tine ba ngay du ma déglu nga may wax waxi Tapha Tine lu may déglu si Tapha Tine. non Tapha saison bu am solo. non loolu lépp moom la concerné. parce que Tapha Tine bi moo jàpp Bombardier dóor ko ba ñu nangu ko ci loxom jàpp Boy Niang dóor ko ba mu abandonné jàpp Eumeu Sène dóor ba mu tëdd ci suuf daan. nan la ko Balla Gaye defoon. da koo dóor dox coom jàpp daan ko. waaw kon jeex na. daan ko ñaari yoon. waaw jeex na kon. ma ne combat bu mel noonu Balla Gaye war ci mën a communiquer coach bu toll ne Lamine Golo ñu gis ba dernier moment démb lañ soog a gis image bu Lamine Golo ak Balla Gaye ci biir stade te après ñëpp doon tàccu lan la woon. waaw dèjà yow. dafa mel ni détail amoon na kon. waaw non détail musul am. du musul am abu téléphone yaa ngi fi. école de lutte Balla Gaye chaque jour nee naa la combat yi dañ fee bari ñaata combat lañ amoon. bari woon na macha allah tey ji école bi yëpp. waa école bi tey jii mënoon macha allah macha allah victoire yëpp neex na mais yàlla na si dimanche bi amaat mu gën a neex. tey ji école bi bëri woon nay combat yoo xam ne ñëpp mënuñoo demandoo géej di rey école bi. tey école bi am na ay doyen am na ay mbër yu bëree bëri. tey gis ngeen dama fee desoon ak ay Boy Niang 2 ñoom Maguette Seck ak boy yi sama turandoo ñoom John Kara ak combat dañ ci amoon 7 combat yoo xam ne pareegu ma ci woon ba nii may wax pareegu ma ci samedi laa ciy pare amaat naa combat samedi. mbës 2 si lay bëre su si bëree mu doo ko jeex ba démb nii nga ma gis xanaa xamoo démb avant may jugee open press ba école ba laa jugee fa laa jugee jubal si. mais tey jii nit ñi nañ bàyyi yooyu. si ñëpp waa Sénégal yëpp. waaw dina doon surprise moo tax Balla Gaye xamul ni woon sax yegg si naa si stade bi moo tax ba ma gisee mu ñëw ba ci man xëcc ma pour wan leen ni ñii kii maag moom jotee ñu dara. cappal ma yëkkati ma daf ma bëggoon bàkkuloo sax ma bañ. ne lim ma bëggoon defloo yëpp moo bari mais làmb moo tollatul foofu. école de lutte Balla Gaye effectif bi mu am macha allah car tey jii ñëw ngeen sa école ba gis ñii ne fii ñii ne fii te monte école ba yéen man rek ngeen soo la xoolee man rek ngeen fa gis ana mbës. ana Père Mbaye Samb ñoom ñëpp ñu nga woon géej ak moom. non Père Mbaye Samb ñun dernièrement lañ ko commencé gis parce que combat soog yi Balla Gaye def yëpp yaa toog si. waaw loolu yàlla moo ko def man tey ñëw Père Mbaye Samb ñi ko njëkk a sollicité si laa bokk. c'est que Sénégal ñoo dul fàtte ñooy fàtte démb mais man Mbaye Samb yàgg naa toog ne man su ma sañoon Balla Gaye day am mag moo xam ne heure buy bëre combat am kooku moo koy toogal siis ndax Balla Gaye man du sama formation Balla Gaye ay xarit lañ. xam nga ne Père Diaw da ciy communiqué lu am solo. waa Père Diaw maa ngi koy nuyuwaale au passage di ko ñaanal jàmm ak tawféex di ko laaj moom fu mu ne. est-ce que woo nañ ko. non Père Diaw da lum moom day xaar ku ko woo ak ku ko Père Diaw lii Père Diaw moom lii. Père Diaw moom lii daa war a xaar ku koy woo ku ko dul woo Père Diaw war a ñëw takk ndiggam ñëw def li nga xam ne moom la daan def. am na yenn yoo xam ne loo moom bul xaar ku la ci woo. na ñëw Père Diaw sunu père la sunu lépp la. lu mu war a def jouru dafa bëgg ko xale yi bëgg Balla Gaye ba amu ci sago jouru lamb waaw domte Balla Gaye comme li nga wax noonu léegi sax maa ngi ñëw ak yow ci li nga xamante ne mooy physiquement Balla Gaye dem loo gisee Balla Gaye. Balla Gaye mu pare te Balla Gaye man sax nit ñi ñooy wax nii mais man damaa gis volume boo xam ne nii tey jii ba tey Balla Gaye dafa rëy ci man. xam nga nit ñi neen dafa jeex daa wàññi poids mais Balla Gaye waroon na gën a mën a wàññi ndax ki muy bëreel cuune la baraj lay bañ. Tapha Tine mii ma gis. seetaan naa ko dem point de presse am mental bi baax na lépp baax na man bi mu communiqué sax damaa kontaan mais est-ce que Tapha digg géew ba dina fa nekkati ndax Tapha su duggee digg géew ba xam nga ak yuuxu yéeg ak yooyu ndeysaan xëy na pression boobu la dul àttan. mais Lamine Tapha dafa am communication bu am solo bi muy def tout le temps est-ce que yéen a ngi ci bàyyi xel dib ba mu ne xam naa li ma doon daan maa doon daan sam bopp loolu ba mu ko réclamé ba léegi ci jëmmam ak ba mu ko réglé ba léegi combat yi fi bëri yëpp ñëpp dañoo abandonné. waaw loolu lépp dëgg la mais Tapha maa ngi koy ñaanal feebar bi ne ci moom yàlla bu mu wér. ndax xam nga feebaru lan la. nawet ban feebar mooy gën a sonal nit ñi. asma Tapha daa feebar boobu la heure bu duggee si digg géew bi day yënguwaat mën na calmer wu nii rek ñu jox koy calmant mais Tapha daa asma xam nga asma gis nga heure bu nawet ñëwee day yëngu si ñëpp a yëngu Tapha heure bu duggee si digg géew bi feebar bi yënguwaat. non man sànniwuma kenn xeet si man du ma ak Abdou Sène lii làmb la te ñun lii lañ ci am. Tapha Tine dama ne la feebar bi mu yor su duggaatee si digg géew bi mu yëngu ni ma la waxee nii nee naa la nawet asthmatique yëpp nawet dañuy sonn Tapha heure bu duggee digg géew day sonn.
loolu yàlla moo ko jagleel. sa ngeen conseil Balla Gaye mu bëree Tapha Tine lu dépassé 5 minutes combat bi. Omar zéro péréction laa koy bëreloo zéro est xam nga nee naa la làmb ji moo koy bëre su ma neexee sax du ma ko conseil ba décision boobu ma jël ba nii ndax xam nga tax man nee naa leen xam naa lu mu jëlal boppam xam naa ko yéen xëy na nit ñi ñoo fi nekk di wax nii mais xamuñu Omar mais man xam naa Balla Gaye xaaral ma naan Balla Gaye sax ndax nit ñi comprendre damaa tàmm Omar bi man du may wax Balla Gaye man xam naa Balla Gaye lu mu jëlal boppam xam naa ko te su arbitre sifflé arbitre ne prix bañ génn dagg jéng yi bañ génn ñëpp nee nañ Tapha Tine da koy dóor mu daanu ñii nee nañ Tapha Tine da koy kaawo ñi koy wax xanaa dañoo fàtte yàlla ñi koy wax est-ce que xalaat nañ bi ñuy wax fañ ko waxee est-ce que yàlla su ko neexoon mu bàyyi bañ wax ba pare si 1 minute yooyu mu jël seen bakkat neen kaa leen yéen doo leen fekkee dimanche. waaw Balla Gaye ñi dóor yëpp dana dóor rek. gis nga. Abu. daa dóor kii nii. non Abu man foofu laa jëm nit ñi nañ bàyyi di jiitu sunu borom si ay mbir si ay wax si ay jëf gis nga làmb mbiru seytaane la du mbiru yàlla. ñu ngi sama wax jële. làmb mbiru seytaane la du mbiru yàlla nañuy bàyyi di jéem a gis loo xam ne ni tey jii yegseegul loolu sunu borom rek moo ko am yàlla rek moo ko mën man li may ñaanal Balla Gaye mooy yàlla ko yàlla suturaal may ko ndam dimanche ndax su amee ndam xam naa fi mu ko mën a yóbbu tax su amee ndam xam naa lim ko mën a jëriñaat te su amee ndam xam naa fi mu mën a yóbbu Géejaay école de lutte Balla Gaye du ma taxaw mukk ne Balla Gaye day daan mais maa ngi koy ñaanal sunu borom mi nga xam mooy borom kàttan moo yor ndam yàlla na ko yàlla dolli sutura may ko ndam dimanche incha allahu rabbi. te ñu bari ne Géejawaay ci côté lamb dañoo commencé dellu ginnaaw parce que seen tanoor yi yëpp ay jafe-jafe boo xoolee benn victoire tanoor ngeen am muy Alioune Seye 2 bi mu daan Coins foofu ngeen kii parce que guy gi dafa ñàkk la dëgg yàlla suñu borom teg ko ay nattu yàlla na ko yàlla wàcceel nattu yi Balla Gaye ñëw teg la ay defet. waaw loolu lépp mooy li ma la wax rek sport la te sport tey da ngay toll benn jamono joo xam ne Géejawaay moo nekkoon au top. lamb day tuxu léeg-léeg day dem fii mais maa ngi ñaan laa la wax dimanche lamb lu mu tuxu ak fu mu mënti nekk yàlla dina am ñoo xam ne da leen di ruus xëy na seen làmmeñ xëy na man sax sama làmmeñ xëy na amul barke mais damay ñaan rek di ngëm rek di xëy na sunu borom moom ku ne mën na laa nangul sa ñaan damay ñaan rek yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam dimanche li am Géejawaay yëpp dëgg la mais bu mbër yaa ngi bëri di daan nag c'est que xëy na ña war a daan ñoo daanul te ña war a daan du kesoo daanu ñu seen i combat moo bëriwul ren Géejawaay loolu la mais maa ngi ñaan daal sutura yàlla mi am sutura mi am kàttan yàlla na suturaal Balla Gaye de dimanche incha allah yàlla may ko ndam si kaw Tapha Tine. mën nañu xaar Lamine Golo mu ñëw toog 16 dimanche. pourquoi pas du lépp a leen rëmboon lépp a leen lëmboon mais man maa toogul 16. Balla Gaye lépp lu war ci làmb ja dinaa ko def di ngeen xam ni dara jotewuñu woon dara maa ngi woon ci làmb ji 100% maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy 16 bi sunu papa. sama kilifa ki nga xam ne ni tey jii ñëpp ku xamul yaa xamul mais su ñëwee école de lutte Balla Gaye Mbay Sàmba nga may dégg maa njëkk a taal sama oto dem ba buntu këram ne ko Mbay mu ne ma naa ma ne ko neex na torop su ma sañoon combat yëpp ñëpp xam nañu maay entraîneur école de lutte Balla Gaye mais damaa bëgg nga ñëw magale école bi su Balla Gaye di bëri da ngaa nga ñëw toog see ñu bëri xamuñu te xamuñu Mbay Sàmba man maa ko sollicité loolu xam nga loolu kañ laa ko sollicité avant Balla Gaye di bëri Gris Bordeaux su ma sañoon bi Balla Gaye di bëreeg Gris Bordeaux ba sax Mbay Sàmba mooy toog siège bi ba booy ñaak yëpp da ngeen di woon mu ngi nii caméra laay wax Mbay Sàmba ngay dégg man aw ma problème boobu siège du dara liggéey sa ginnaaw moo ëpp solo siège bi. mais dañ ne Lamine dafa jig Balla Gaye ci siège ba te combat soog yi nga xamante ne toog nga ci am na combat yoo xam ne ñu ëppoon coow ci làmb Lamine yaa toog siège. non Balla Gaye yàgg naa ànd ak moom te tooguma siège ñuy am ndam man Balla Gaye man ma ànd ak moom ci làmb rek. mais yi gën a danger yaa toog siège ba. non déggoo ma de. Balla Gaye combat yi gën a danger Père Balla daan toog 16am Balla Gaye tey fu mu yegg ci làmb c'est grâce à Père Balla moo mës a toog 16am à part Père Balla man la. waaw kay. Balla Gaye à part Père Balla mel man maa mës a toog ci 16am. mës a toog siège Balla Gaye. non mës see toog. mu ko toog te dimanche bi. waaw luy loolu Mbaye Samb nee naa la Balla Gaye combat bi nee naa leen ñaa leen combat bi combat Balla Gaye la te Père Samb Mbaye Samb tamit yàlla def na am na dafa bëre ba bàyyi bëre am na lu mu def ci moom. bu leen ko xeeb mooy lan yéen tey ji day mel non day mel da ngeen di sous-estimer pas bi wala da non non àdduna du noonu Père Mbaye Samb tey ji ak lu mu mënti doon mag la te am na lu doyen la ci làmb li ngeen bëgg mooy tey ji ndam li du siège bi du dara ñun Balla Gaye na daan rek moo ñu ñor te incha allahu rabbi si kàttanu sunu borom maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam
dimanche 16 beeg yooyu yëpp du débat amul njariñ. lamb secret la. xam nga débat bi lu si ëpp solo mooy ndam li te yàlla. lamb secret la. lamb secret tey ji ba lamb ja ku nekk ji gis Lamine si 16 bi sax bu mu la bett. am nga sañ Lamine ci lamb. non déggoo li ma la wax lamb ji daal dama lay wax benn affaire ñu ngi koy préparé sérieusement Balla Gaye préparé na ko sérieusement si sutura googu mu ko préparé ba léegi maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaale noonu dimanche may ko si lamb. mais foo leen teg ne Balla Gaye dafa war a dóor Tapha Tine di ko war a duma. kan moo ko wax. parce que géej waay ñu bari communication yi démb ak léegi loola dañ koy duma. Tapha Tine ngay dégg ñoom ñëpp di wax bawal yi ñoom ñëpp fi ñu ko teg mooy xeex nee nañ da Tapha Tine dafa war a dóor Balla Gaye ba mu tëdd ñoom foofu lañ ko teg te dañoo fàtte ni Balla Gaye la ñuy waxal le fils de Double Less dama lay wax ne ñett yi dinaa ko wax ndam sunu borom moo ko yor dama koy waxaat encore une fois Balla Gaye moo dàq bëre Tapha Tine moo ëpp fit moo gën a capable lii am dimanche nag sunu borom moo ko xam moo tax may ñaan yàlla na yàlla ànd ak Balla Gaye mais su fekkee li mbër laaj ak liñ bëgg ci làmb Balla Gaye ku nekk ci làmb sax dimanche da nga ko war a ñaanal mu daan ndax Balla Gaye mooy làmb su jugee nga dégg làmb ji am bruit su ñëwee sponsor yi moom lañ bëgg déggoo la journaliste yi moom lañ bëgg àdduna Balla Gaye lañ bëgg Balla Gaye ku bëgg làmb da nga koo war a ñaanal jàmm ak tawféex ak ndam ñi fi nekk di balballu yëpp seen i mbër yi mën nañuy daan mais mënu ku bëréwut ak Balla Gaye sax du kase bi ñu am laaj Tapha Tine dama laaj ko kase bi mu am est-ce que mës na ko bëre da nga koy dem laaj kase bi mu am bëreeg Balla Gaye moo tax mu am ko Tapha yéen a fi nekk di wax Tapha mënut a dépassé Balla Gaye ndax heure bu tëddee si lalam mu ngi koy ñaanal moom ci boppam mu ngay ñaanal Balla Gaye kon Balla Gaye nañ koy ñaanal jàmm ak tawféex te xam ne daa bokk ci làmb ni mu mel du kenn yàlla moo ko def ci moom nañ ko ñaanal jàmm ak tawféex te man leneen li yooyu yëpp garaawul man daal dimanche moo ma ñor yàlla na ko sunu borom may ndam dimanche incha allahu rabbi mais ay détails ak yeneen yooyu yëpp xoolal man sama ginnaaw laa ko teg sunu kanam moo nekk ni tey lan àjjuma suba la samedi dimanche dañuy bëri nañ ñaan yàlla na yàlla ànd ak ñun dimanche incha allahu rabbi borom bët bu rëy mooy borom lépp mooy borom lépp maa ngi koy ñaanal di ko ñaan encore une fois yàlla na ko sunu borom may ndam Balla Gaye dimanche incha allah rabbi combat bi moo ci gën a nekk soog. waaw combat bi moo si gën a nekk soog par non baalu ay waxi su daanoo ay déet bëre daanoo ak samedi daan ak daanu la mais du ma fi nekk di wax su daanoo man daal ndam laay ñaan maa ngi koy ñaanal ndam mun na daan keneen ku dul Balla Gaye ci làmb yàlla nañu yàlla suturaal may ñu ndam jàpp ngeen seen doole doy na sëkk yéen a ponkal mi doole nee naa la Balla Gaye daf waay yow déggoo Balla Gaye lu mu gënoon jeex gën a baax nee naa la cuune lay bëreel baraj lay bañ Tapha Tine fi ne nii si noonu li ma si metti dawal booli domte nañ ko ba su arbitre sifflé mu ne day dox si kaw Balla Gaye wala mu ne day def loolu ay waay yàlla na arbitre sifflé Tapha Tine ñëw di ngeen gis jël boo leen mus a gis si àdduna jërëjëf Lamine lan ngeen tàggatoo ak àdduna bi Tapha sa mbokk yi xabtal nañ la nee nañ la bul arrière bis boo arrière nee na dégg naa nee nañ ndàngal ma la ñuy tàmbalee tëj ba bawal dootoo fa duggati su arbitre sifflé Tapha avancé xool dootoo ko defati yow jërëjëf